بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل من لم يحبني من الرجال والنساء وإني أعوذ بها من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أحضرني. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk jullit yi déglu rajo Baol Média Mbàkke Baol tabla caabi rajo bi jiitu ci diwaanu Baol ci àdduna warngal këpp maa ngi la naan asalaamaaleykum wa rahmatullah di wax alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim xayri maxdubi alayhim wala daalin amin rabbi yassir li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. ginnaaw buñ leen nuyoo baal leen àq yéen ñi ni déglu ñëpp di leen xamal ne seen xarit seen mbokk seen walare seen am di jàmm Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fallu noo ko bokk bëgg moo leen di siyaare tey ji dibeer ñaar fukki fan ak ñeent ci diggiwu tabaski yemook ñaari fani juin 2024 ñu fas yéene ànd ak yéen ci émission ëttu Baye Cheikh ngeen namoon ko lool yàlla mi dara umpul muy boroom lépp no ànd ak ay tolof ca koor ga ba léegi saa borom di ko wàññi ba ñu am ñeewantey dikk tey fas yéene toog fii ci studio Baye Modou Diop wayjuru sëñ Modou Diop caat fas yéene saafoon teeg yéen andi woppa tey muy sant yàlla bu baax ci tolof yi ñu am ca koor ga ba léegi saa borom woyofal ko ba mu na toyyu nuy ñaan yàlla mu dindi lépp kon ak cant itam danañ ci waxtaan ndax lu ne fàng kenn du ko jeex di leen xamal ne daal noo ngi nuyu ñi nuy déglu rawatina magi kër gi ndax ci ñoom lañuy roote di ko sotti ci ndaw ñi buñ ci jiitalee maam Sadda Baye Cheikh Ndiir Baye Mamadou Bari Baye Basiiru Seck Baye Mamadan Saaxo Baye Ousmane Gaye day daal di yóbbaale ñëpp ñu leen di siyaare ñoom déglukat yu góor yeeg ñu jigéen ñi rawatina Daaru Tansil ak marché Mam Binta Daaru Minam jànnatu nga xam ne dañ doon di fi njooxe di ñëw di ma seetsi sa ku ñëw àndaale aslëf ma da ca dimbandiku ba saa borom dogal li ma am gàllankoor lépp sama dépasse manqué wut ñu ngi leen di sant di leen gërëm di beral ak cant itam kii di Baye Jaañ Fay bi jiite liggéey bi fii ci wàllu diine ak
ñi ma àndal diine ji yëpp bàyyiwuma kenn di sant itam Moustapha Thiam mi jiite liggéey bi fii rawatina mu Diop Thiat mi jiite barab bi di leen ñaanal jàmm liñ bëgg ak fuñ bëgg yàlla nañ ko fa àggale sant ki jiite wàllu xarala wi muy Fallou Fall di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp bu ma tuddee ñooñu nag tudd naa ñëpp ndax li du duuf ci nag wi xaajandoowul ci cin li ci def ko ci benn yoon taxu koo jóg lenn ci taxut aw nag a jóg kon damay laaj sama way xarala wi rek di ko sant moom soxna Mareem mu andil ma salimto jallooy ni tay mbaña boyal nañu nag woowe mu jalloo Sëriñ Tuuba Muhammadu al Muxtaar bilaay waxta woo aliyo salaam ahman bi xaat ma lax we salim too turaat ma di jaali habiw baabulaay jërëjëf soxna Mareema ci xarala gi kon mbokk yi tey ëttu Baay Seex wopp bi mooy sant kon ku duggit na nga wax ci cant la nga man 88 628 19 05 88 628 81 08 bu ko defee waati wolof yi fi jot a andi ak cax ñu jot leen ko rek cax wi mooy dañ leen di laaj barabu jaayukaay bi ci marché bi la ci jëkk nag ca turwa ab dencukaay la ab dencukaay waaw la ca topp di aw sant muy ab barab bu ñuy liggéeyee ci marché la ca jëkk ab dencukaay la ñaareel bi aw sant la bu ko defee waati wolof yi lañ jot a gën a dugal muy ngeen wax ñu lan mooy am kàcc moom la ñuy laaj am kàcc ak li nga xamante ne mooy aw làcc ak wàcc am kàcc aw làcc ak wàcc ak wàcce ak wàcc ak wàcce am kàcc aw làcc ak wàcc ak wàcce mooy li nu andi tey bu ko defee ñu leen di laaj baatu wolof bi ñuy wax tuñum gëléem lang na wante waddut lu ci wolof jublu di siyaare Baye Talla Diagne ca marché Mame Binta ak sëñ Omar di siyaare itam waa marché dégg ba ñëpp bàyyiwuma kenn soxna na koy ñaan insha allah gaaw bii nu jub buñ ci àggee jàmm moom la ñuy tudde suñu émission dimanche ja ci kàttanu yàlla ñu tëdde ko Baye Naar Kebe ñu ngi koy siyaare ak safoor yi taxe yëpp nekk marché Mame Binta teg ko ci loxol Rijal Diop di siyaare soxna sëñ Rijal Diop di ko ñaanal jàmm soxna Xayta Jaw di siyaare waa kër Rijal gépp di beral ab nuyoo ak cant nag
sama sëriñ sëñ Rijaal Sekk Gëm Bamba ak njabootam gépp sëriñ Cheikh Fatim nekk ca bopp ba yàlla na yan bi gën a oyof ci andi jàmm ju amul ab di leen ñaanal nag rawatina kippaango maam say Sekk jiite ko im na sëñ am di Sekk Rijaal ñu fekk ma sama kër fa ma tëddoon ak sama wopp ji métti ñëw ñaanal ma andi fa la am solo ñu leen di ñaanal jàmm ñoom ñëpp waa kippaanga pàcce ba gan na koy jaxate Italie ak na koy jaxate garas Daaru Alioune Tine Baye Sefaan Njool ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare boobu ma kenn soxna Sooda Sekk ñu ngi leen di siyaar soxna Xadi Sekk ñëpp ci kippaango gën a ñekk moo ko limee dama fi jóg di siyaar itam kippaango ahlu rijaal ahlu tarbiya moom itam sëñ Modou Gàkku na ca bopp ba ak Cheikh Sarr ñoom itam am li gay ak am li njaay dikkal na leen fa ñu jox ma xéewal yu bari jëleen ñaanal jàmm bu loolu jàllee nuy siyaar itam waa séeri magum dëkk leen ñaanal Baay Jiili Mbay na ca bopp ba ñoom it ñëw nañ andi seen xéewal ñëw fa ñëween mu am solo taxaw bu am solo ñu leen di ñaanal jàmm ak la ñuy yotu ñu yot ko naka noonu bàyyi naat kebet ñëw ne fa ñëwut waaye sama numéro la ma laaj dugalal man lu am solo ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm ak ñi ñëw andi seen doole ñëpp ak ñi yéene woon waaye nag may beral ak cant nag ñi nga xamante ne ñoom dañoo féete woon ñaan yooyee gis naa ko ndax li ma daloon ku mu tiimutoon rek mënoo koo xam jot naa ci ñaan yi xale mag góor ak jigéen ñëpp bàyyi ma kenn di beral ak cant nag waa rajo Baol Médias ñu fiy liggéey ñëpp namu giñ ma namoon maa leen raw di leen wax ne ku bëgg a bokk ci waxtaan wi ngi jaar ci 88 628 19 05 ñaari 8 ngay def tekki 6 akub 2 akub 8 tekki 1 ak 9 0 ak 5 ak 5 bu ko defee crédit lay doon du doon ab ligne ku bëgg a woote crédit li ko tàmbalee ñaar fukk ba téeméer loo ci def di nga wax joxe aw cax wala nga ceeg tekki aw cax ñu ngi leen di xaar ci cax yi di leen ñaanal jàmm nag képp koo xam ne yaa ngi déglu émission bi na nga xam ne du ab tegaat émission la boo xam ne Baye Cheikh Gaye Ridial moo dellu si fas yéene saafonte ak i auditeurs am ak i auditrices am muy déglukat yu góor yi ak yu jigéen maanaam tey jii di dimanche yemook le 2 ci weeru tubaab ñaar fukki fan ak ñeent ci diggu tabaski ñuy waajal tabaski kon yàlla nañ ci àgg ak jàmm ci ànd ak i xéewal soxna Marème andil ma xalam amoon nañu nag woo xam ni janlooy ni tey mbañaam boyal nañu nag woowee mu janloo Sëriñ Tuuba Muhammadu al Muxtaar billaay waxta woo aliyo salaam ahman bi xaat ma lax wee salim toog Qur'an ma tijali rabbi kabulay lam yaku murtaja
kalim to jërëjëf soxna Marema ci xarala gi yéen nga ànd ak rajo Baol Média FM 88.5 kàddu gi bàyyi ko ci studio Baye Diop rajo bi sampi reenam ci Mbacké Bawol tabla caadi mbokk yi sant yàlla lu am solo la ndax ak cant day lool yàlla dane bu ko defee ku ko mën a def rek mu dolli la kon bu nu yàlla joxee wéradi di ñu ci seet ba nu génn ci ak jàmm sant lañu war a def cant gi nag am na tàmbali waaye amul yemukaay sant yàlla bu baax na ma ko waxoon ca ndorte la rek ba may dal ne leen soxlawuma ku ma yërëm ndax ñaan la gën a ittewoo ci yërmaande yi kese yërëm moom ñaanama ko gënal ndax yërëm gi jëru ko ndax jaam bu ko yàlla tegee nattu tam nangu ko xam ko kooka dañ ko war a ñaanal mu sax ca ndax yombut am na ñun bëgg nañu bu nattu ñëwee ñu muñ ko waaye tàggatuñ leen ca bañ man ko am ci ñun tàggat nañ leen ca waaye du seenub cër kon bu yàlla defee nu am ci cër ba nattu dikk nu man koo muñ te yàlla tax dañuy ñaan ñu dolli ñuy ñaan waaye ñaan itam gumu ci man di doon ak ko ñaan yàlla na dellusi ci moom ndax yàlla wax na ne bu ñaanalee ña nekk barsax ñoom it dañuy ñaanalaat ñu yàgg fi kon damay dugg ci wet googu di ñaanal Baye ma ngoone Caam sama xarit yàlla defal ko fa jàmm ji sax defal ko njabootam ngi fii naka noonu Serigne Cheikh Awa Balla Diop jàngalekatu alxuraan la nekkoon fii ci Daaru Tanzil yàlla defal ko jàmm fa mu nekk defal ko njabootam ngi fi des rakam sëñ soose mi dese liggéey bi yàlla na ci am ndam di siyaare njabootug Baye Bada Diop soxna Magar Fall na ca bopp ba di siyaare njabootu Lamp Ba sëñ ba na ca bopp ba di siyaare njabootu ahlu rijaal gépp sëñ Cheikh Fatim moo fi nekkal Baye Rijaal di siyaare soppe yi ak xarit yi way dawlu yëpp ñu leen di ñaanal rawatina Serigne Fall sama xarit nekkoon ca fa nga xamante mooy Gambie dëkk fii ci Touba daan jokkoo ak man émission yi benn daaw ko ci raw ak njagaloo magi aliloo mën nañ ko di waar ci émission bi di ko raw di leen siyaar yéen ñëpp di leen xamal ne Baye Cheikh Gaye Rijaal ñëwaat na ngir cofeel ak yéene ngeen ñaanal ma dellu ba raw fa ma nekkoon ak rajo bi may ñëw nag di def si émission waajuma ko ndax ay bés gii ñëw laa waajaloon émission bi waaye dama jékki-jékki rek sama xol mayuma ma romb tey ay bés gii te waxuma soppay Baol Média ak sama auditeurs yi bopp lii moo sabak sama dikk tey waxuma sama soxna léegi la ma woo ne ma gisaguma la laa guddi ma ne ko maa ngi rajo kon waxuma ko kenn yëgu ko fi mu nekk nii nañu xam loolu kon soxna si andil ma xam
yak murtaja Baol Média FM 88.5 88.5 FM. Vous écoutez Baol Média. jërëjëf soxna Mariam ci xarala gi yéen a ngi déglu rajo Baol Média FM ci Mbàkke Baol tableau bi seen émission ëttu Baye Cheikh ngeen di ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fal noo ko bokk bëgg nu ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp di leen xamal ne dellu si nañ ak yéen ci seen émission bi ngeen bëgg ëttu Baye Cheikh tey di ñaari fani weeru tubaab juin ak ñaar fukki fan ak ñeent di diggiw tabaski suba la altine ñaar fukki fan ak juróom bokk na ci bis yi ñu taamu ku ca daloo ak ku ca door dara ak ku ko ca eggale kon bis bu rafet la ngeen bàyyi ci xel ñaar fukki fan ak juróom rafet na ci sanc ak lépp kon ngeen bàyyi ci xel suba ci altine ji rafet na lool kon ku bëgg a woote nga def 88 628 19 05 88 628 19 05 juróom-ñett fukk ak juróom-ñett juróom benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent tus juróom wala nga def 88 628 81 08 88 628 81 08 juróom-ñett fukk ak juróom-ñett juróom benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett juróom-ñett fukk ak benn tus juróom-ñett loolu mooy limatu jokkoo bi nga xam ne boo ci jaaree ak crédit kese bu raxul dara du ligne du leneen du buuñaa da ngay dugg la ko dale ñaar fukk ba téeméer loo ci dugg mën ngaa joxew cax wala nga tekkew cax ma fàttali leen sama cax muy li nga xam ne ab dencukaay la dañu cay def ite denc
mooy lu jëkk li. ñaareel ba di aw sant nga boo ko boolee mu jox la barabu liggéeyukaay ci marché. tuñum gileem lang na wante waddut lu mu tekki loolay laaj bi. beneen bi muy ñu leen di laaj lan mooy am kàcc aw làcc. am kàcc mooy lan ci wolof, aw làcc mooy lan ci wolof, ak wàcc mooy lan ci wolof, ak wàcce mooy lan ci wolof. bu jëkk bi am kàcc, ñaareel bi aw làcc, ñetteel bi mu di ak wàcc akuk wàcce. yooyu waati wolof lan leen di laaj tey. ku mën a andi caaxit nga andi ko bu ko defee ñu waxtaan ci. kon sant di lu am solo ndax ku sant ñu dolli la. dafa masaam benn soxna yàlla dogal soxna si dafa doon ku rafet lool. tund wi wépp moo ci dàq. waaye yàlla wërsëgale ko jëkkër gi gën a ñaaw ci tund wi. wërsëgale ko itam ay way juram yar ko yarub julit te yar baatam doon lu sax ci moom ak ngëm akuk ràññee nekk na ci moom soxna si. yàlla mi dara tawul def muy sëyeeg borom kër bi gën a ñaaw ci tund bi. saa yu génnee ay kaddu toftalu ci moom borom këram itam saa yu teewee ci xew wam maa doon ay kaddu joox ci moom muy ñii ngi naan sa waay daa am liggéeyub ndey, ñi naan kii sens la am. xoolal ñaawayam bi nga xamante ne daa ñaaw bay tax cib lal ak wërsëgam mu rëy wi jabaram jee dàq ci tund wi. waaye yemuñu ci sax ñu boole ci jabar jooju dàq ci tund wi dafa nangoo liggéey amub yar te itam ràññee doomu aadama bu ne wàccuwaay ba yell ci mu jox ko ko. muy lu doy waar. coow loolu nag topp ko ñuy dem ba am ak njaboot. te bu njëkk dañu daan wax jigéen du bëgg day miin ay wax la rek, waaye sëñ te bañ ak i pexe daana andi toogaayub jigéen ju bëggut cib sëyam. dem ba jaboot tax mënatoo dem fenn da daan am. jigéen daana na cib sëy bëggu ca dara, waaye njaboot jett ko fa ba li nga xamante mooy tàggoo moom du ca bëgg dara.
waaye ndaw si yàlla dogal na ne mucc na ci loolu ndax bëgg na boroom këram mbëggeel goog yàlla rekk a tax te kat looy def te yàlla taxut la gën mooy dajaleel bongoo maan ya ak tamatekat ya ak sabarkat ya nga xamante ne fa nga ne dañ ko fa war a def aayu fa aayu wuñ ko fa nu tiim la di la bàkk ndax loola nga ca am kon na xumb daganut moom waaye na xumb nag ginnaaw loola nga ca am kon jëf june na ko dëggalal taay ak yéene te yàlla tax waaye jëfe gistal moom buñ ko gisee rek këmmal nga ca kon nañ ci bàyyi xel saa yuñ gisee sa jëf rek këmmal nga ca yow jeexal nga ca daal maanaam kon kiy jëf te yàlla tax na jëf rek buñ ko waxee baax na buñ ko waxul baax na buñ ko gisee baax na waaye am na ñooñ bu ñu jëfee dañ naan ñëwal wax ko loolu nag jëru ko ndax sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma nun waa Daaru Xudoos mooy sunu royukaay bu mat la mu doon wax nañ ne dafa am ku ñëwoon di ko diis soxla xamal ko ne daa lott lool yàlla dogal ab dayra ñëw di siyaar dayra ba nag ca jamonoy sëñ Seex 1978 yaakaar naa la fi jóge bu ma juumut cay jamonoom kenn dewaale wut xaalisu Sénégal téeméer bu ne ñaar téeméer la woon junni bu ne ñaari junni la woon ñu maam ëpp ko sax ca booba ndax la nga mënoon a am ci téeméer fi mu nekk nii yaakaar naa junnee la koy may ndax fi la ma fekk sëriñ Seex Mbàkke yàlla nañ ko yàlla fayal way juru sëñ Seex Mbàkke soxna loo yàlla nañ ko yàlla fayal way juru sëñ Moustapha Mohamed sëñ Bayra Diall ak sëñ Seex Loo dëgmal ak sëñ Seex Jaw Mansour kon moom Gaynde Fatma moom moo nga xam ne moom la sëñ Amdi Seck Diall daan wax Gaynde Fatma mi sut ñëpp ab tànk te du nettali ëpp ñëpp xam-xam te du werante moom sëñ Seex Mbàkke borom noppee joxe daayira bi siyaaree ko 200,000 ci enveloppe bu ma jumut nee nañu fi mu ko joxee rek mu gestu yam ci waa ji fi mu toogoon jox ko waa ji tàllal ay loxoom mu ñaanal ko mu jóg dem ki jiite woon daayira bi dikk sukk tolloog nopp sëriñ Seex Gaynde Fatma ne ko Mbàkke dafa mel ne de enveloppe bi li ci nekk xooloo ko 200,000 la de sëñ Seex Mbàkke ne ko jëru ko yàlla xam na ko yow mi xam nga ko moom itam bu àggee dana ko xam yàlla xam na li nga ci def ànd ak sab daayira jébbal ma ko yow mi leen jiite dem xam nga ko moom ma ko jox te yàlla tax bu àggee dina ko xam kon loolu doy na sëkk kon kooku moom kuy royal ci moom
wala nga ne dalaa neex wala nga naan jamono ji ñu toll amut royukaay amatuñuy royukaay da ngay wax rek royukaay baa ngi fi sëñ Seex a ngoog jërëjëf soxna si andil ma Salim Tool. Vous écoutez Baol Média. Baol Média FM. jërëjëf soxna Marème ci kàddu gi yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tabla ca bi la sampi reenam immeuble bitim xal la wa jëm dëkk bu sedd bu tedd ba ni siyaare sëñ Muntaxa moom sëriñ Basiiru di ko ñaanal jàmm ak xewal yan bi yàlla na ko àggale li mu mébét ci dëkk bi yàlla na ko àggale nu ànd koog moom na mu gën a selle di sàkku ñu ñaanalal nu suñu sëriñ suñu xarit sëñ Seexuna moom sëñ Abdulaat di suñu sët nag ñaanal ko wér ak wérle ak jàmm yóbbante naa sama gëré di ci moom waaye jàllut loolu la yàlla dogal di sàkku ngeen ñaanalal ñu ko bu baax mbokk yi mani la sëriñ Seex Mbàkke moom moo royekaay la kon bu kenn ne amuñu royekaay ndax sëñ Mbàkke soxna loo Mohamed noonu la daan def mas dama dégg sax Elaaji Bekaay Mbay ak Elaaji Mansuur Mbay taalibi seex yooyu taalibi seex boobu ak taalibi sëñ Abdou Xaadir Jeydaane boobu ñoom ñaar kii xaadir la kii tijaan la ñuy waxtaan ci sëñ Mbàkke soxna loo émission boobu amoon naa ko way day kasetu band yi yor buum gi ñu ne sëñ Seex Mbàkke da daan joxe ñu koy tuddee borom noppeek joxe waaye dañu daan ñëw di ko laaj ku ñëw mu faj sa aajo sëñ Mbàkke soxna loo nag moom moo lay provoqué ngir jox la ñoom ñoo ko wax muy lu dëggu sëñ Mbàkke moom da lay provoqué pour jox la ñoom noonu lañ ko waxee woon kon ñu di leen ñaanal jàmm ak gudd fan kon royukaay am na bàyyi leen wax amuñu royukaay am na fi du fi jeex daa bari lool kenn mënu ko xaajal mbokk yi ci xeetu cant ci la ñuy waxtaan ndax joxe ci sant la bokk yow mi denc milliard jàkkaarloog mbokk dëkkandoo
buy tumuranke ci ñàkk santoo yaa ngay wut ay partenariat yu lay dolli koom ci say milliards yaa ngay diir milliardaire mbagg ba xam man ngeen a lëngoo wala déet ngeen jéggal ma yaa ngay xool ay teere yu ne yang nga man koo jënd def ko ci sa moomeel yaa ngay xool barab booy def ay station ak foo mën a def centre commercial santoo yàlla te wolof njaay nee na ku santut danga xarab kon yow mi am milliards yu bari dend ak dëkkandoo yuy tumuranke santoo yàlla dëkkandoo nag laa wax waxuma julit waxuma dara dëkkandoo rek bu dul julit tam boo ko waree dimbali da nga ko war a dimbali dinaa ci ñëw ndax Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim suñ yaakaar tey ak ëllëg Seexul Xadim da daan wax mag ñi ne leen yàlla sun boroom lu mu dégle nanga ko sax lu mu tere nanga ko bàyyi lu mu dogal na la neex sa mbokkum dëkkandoo mu ne bu ko xeeb bu ko yab bu ko tooñ te kooku dub julit kon kooku dub julit boo gisee mu tumuranke boog nga dimbali ko mën naa am mu dem ba xemmem sag njulit ba ñëw ci nga xettiliwaat ko kon dimbali bokkum dëkkandoo laajul nga naan julit la du julit bu la wóoree ne daal du yéefar boo xamante ne li nga ko dimbalee da ciy xeex julit yi di leen ci yàqal dimbali ko waaye nag bu la wóoree ne limbal li moom da koy xeex a julit yi bu ko dimbali maanul ci moom mbokk mi Sëriñ Tuubaa waxaat ne sa mbokkum laqarab mooy ki nga bokkal gañe mbaa men bokk pexe bokk yéene lu ngeen am bokk ko defe naa ne loolu mbokk yi war nañ ci bàyyi xel di bokk yéene di bokk pexe lu ñu am bokk ko kon Tabaski gii ñëw walaay ñiy def tour de famille nañ ci bàyyi xel ñi am mbokki dëkkandoo nañ ci bàyyi xel am na ñooñ day dimbaliwuñ seen mbokki dëkkandoo waaye dañ koy lor danañ ci ñëw bu soobee yàlla mu ne sa mbokkum julit soppante wóolante dimbalante kon ki la wóolu ba jox la kàddoom ki la wóolu ba wax sa secret ay waay bul dem ci réseaux sociaux di ko ci weer amal bàmmeelu biir ak maandu loolu bokk na ci li nga xamante ne julit moom la war a mandarga woo julit nag am na yooyu bu ca nekkee ba mu koy def doonatul julit boo dee fen booba doonatoo julit boo dee sàcc booba doonatoo julit warkat ba nga taxawee di wor booba doonatoo julit ba ngay wax ak nit laal ca ay wor muy waaw ju waafal déet wala ndimbali wàkk yooyu yëpp boo ci nekkee di wax ak nit ki fekk daa am loo ko nara def te xamu ko mel ne nag da nga koy defal lu baax te fekk sa njariñul bopp dong tax ngay wax ak moom ak def ak moom yooyu yëpp du mandargay julit julit nag ba nga ne ashadu an la ilaha illallah wa ashadu an muhammadan rasulullah julit nga kenn sañatu laa caa génne waaye nag boo jullite wut
jullite woo rek sëñ Tuubaa nee na woon yàlla nañ ko yàlla fayal ne ci saxaar ak ne fi saxaar bokkut ki ne ci saxaar daa dugg ci biir saxaar gi ki ne fi saxaar gi nag saxaar gi daa taxaw ci gaar bi mu taxaw di seetaan na ko xool ni mel ba saxaar ga deg paaree da ko fay wàcc du ko yóbbaale dara kon noonu la julit ak julite mel kon nañu góorgóorlu ci doon julit yu julite di ko ñaan te di ko jëf mu mel ne nag loolu nag danga koy tànn ci booy wut soxna di ko tànn ci booy wut borom këram borom kër boo koy wut yow jigéen gi sa borom kër tànnal ku julite soxnaatam tànnal ko julite ku ñu yarut julit kon li waral waxtaan wi muy soxna si nga xamante ne borom këram a gën a ñaaw ci tund mi ca dama ko doon wax ba indi ci loolu lépp soxna soosu daa julite te dib julit moo tax mu muñ ñaawaayu borom këram boobu ba tax muy sëy ak moom sëy bu rafet bu tegu ci yoon ca sëy ku la na neex na nax na la mag ñi dañ ko daan léeb na ñàqus lem la soo xam ne lem jaa ngi tàmbulee ci koll yi jëm ci baat bi la ca des lépp di kaani ca lem gi sax buñ lay ngoro nga tàmbali tib ci lem giy lekk boo àggee tàmbalee ab diir rek balaa mat at nga tàmbalee daj kaani gu ànd ak lem bu ca kanamee lem jeex kaani kese des bu fekkente ne nag dangaa xam ne kaani gi yaay boroom nga muñ ko sa doom bu dikkee di boroomi xeewal nag doon ne boroom alal day doon ku ñu tànn mu doon julit bu julite ni ndaw si may nettali ndax ndaw si boroom këram amut moom it amut dañuy dund picc rek te xëy di wuti di andi di dunde mel ni bàyyi saaka yër yàlla bëgg fan noo ko bokk bëgg ndaw si moom yàlla dogal na muy muñ ba yàgg muy ngonal ak borom këram leer gu neex ne naññ weer wi mu ne ko sëñ bi daa di xaqtaay mu ne ko waaw loo ma wooye rek daa di ree mu ne ko damaa xam ne rek ñun ñaar ñëpp àjjana lañ jëm mu ne ko loo ci def ab takk mu ne ko tund wi yëpp man maay jigéen ji fi dàq di sa soxna leer na ma ne sant yàlla nga dëkke mu ne ko waaw sant laay def de ndax fu ma génn day dinaa siggi yow boo yemoon dong ci rafet ma sant waaye dangaa rafet ba pare jub déggal ma te it xam te xàmmee loolu yombut ak tànneef la mu ne ko kon nituk ajana nga mu ne ko yow nag lu tax nga ne yow ajana nga jëm mu ne ko damaa xam ne tund wépp maa ci gën a ñaaw jëkkër mu yow mii te muñ naa ko te yàlla tax di la sëyan sëy bu baax bu rafet te yàlla tax te yàlla moo ne inna allaha ma sabirin maa ngi ànd ak wañ muñ ñi ku yàlla àndal kay ajanaay sa kër te dama yemul ci muñ sax ndax dama koo sante sama borom mi ma ko xéewale te xeertal ma ci ba ma xam ne sama njort rafet na ci wet googu kon moo tax ma ne la niti àjjana nañ soxna Mareem fexeel ba bokk ci niti àjjana yooyu anil ma xalam te xalaat ci amal naa ni nag waa xam ni janloo ni tey mbaña boyal naa ni nag woowee boyal ko Sëriñ Tuuba amal naa ni nag waa xam ni janloo ni tey
nag woowee mu jàlloo Sëriñ Tuuba Muhammadu al Muxtaar billaay waxta woo aliyo salaam ahman bi xaat ma lax wee salim too turaat ma tijaali rabbi baabulaay lam yaaku murtaja kaani doom baata ñamalam di Mustafa salim ko kuna ma bakon Seex Bamba teew ko mu lekki la xana kaani doom baata ñama Seydi Fallilo salim ko jërëjëf soxna Mariam ci xarala gi yéen nga ànd ak rajo Baol Média FM 88.5 mooy fréquence bi ci waxukaay gi Baye Cheikh Gaye Diall waxukaay gi nag mooy micro nag ngóliir la ko wolof di wax Baye Cheikh Gaye Diall bëgg fàll noo ko bokk bëgg émission bi nag en direct la fi mu ne ci le 2 juin di dimanche di ñaar fukki fan ak ñeent ci diggu Tabaski kon Baye Cheikh Gaye Diall ma ngeen daan déglu te mujjoon déggatu leen ko mooy wax ak yéen nii émission ba nag daa bette kenn yëgu ko waaye noonu la ma fàttali leen li nga xamante ne mooy cax wi dama ne sama lu jëkk dencukaay la nekk ci wata sama ñaareel di aw sant boo ko boolee mu jox la liggéeyukaay bu nekk ca marché ba sama lu jëkk la dencukaay la nekk ci wata sama ñaareel di aw sant boo ko boolee mu jox la ab liggéeyukaay ca marché ba walaate wolof yi laaj mooy am kàcc mooy lan ci wolof am kàcc aw làcc mooy lan aw làcc ak wàcc mooy lan ak wàcce mooy lan wàcce 88 628 19 05 jama mbokk bi asalaamaaleykum salaamaaleykum bisimilah asalaamaaleykum asalaamaaleykum ah kooku day dagg na 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 81 08 88 628 81 08 mi siyaare El Basir moom itam ñëwoon na ba sama kër jox ma xéewal yu bari di ko ñaanal jàmm ci seet gi ma seeti woon yéen a ngi ànd ak Baye Cheikh Gaye Diall bëgg fàllu noo ko bokk bëgg muy ne ci rajo Baol Média bi di leen defal émission leen xamal ne rek maanaam tension moo ma jàppoon ma amoon AVC ca koor ga tàng baag loxo baag làmmiñ wi lépp la jàppoon waaye seeni ñaan ak seeni yéene dem ba ñu mën a taxaw di dox loxo bi ñu man cee tibb di sex làmmiñ wi ñu mën cee wax lu nit mën a ràññee ñoo leen di sant may siyaare ak a sant sama soxna Maguette Ba taxawaay bu rafet la ma taxaw noppaluwul guddi noppalu bëccëg ak
magam ak i mbokkam sëriñ ba soxna Awa soxna Aysatu ndeysaan keroog sax mooma jëkk yóbbu hôpital soxna Aysatu sonn fa lool soxna Sooda ñu ngi koy siyaare soxna Maam Jaara soxna Awa Ba soxna Xuja ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm di siyaare soxna Ndey Njaay moom itam fa moom laa jógee ñëw ci rajo bi sama soxna la bëgg ma lool sonn ci sama bopp ji lool soxna Absa soxna Adama soxna Fadi Gueye soxna Maam Jaara njabootu Baay Bada Jóob boobu soxna Maguette Fall ma nga xamante ne moo ne ca bopp ba sëriñ Moodu Kan ay yoon la ñëw ay yoon Mbaay Bada Njaay ay yoon la ñëw yóbbante nañ ma saab ak lu ne sëriñ Matar Diop ñu ngi leen di siyaar Baay Ngom ñoom Baay Ngom kenkaay yëri ki nga xamante Mamadou Ba seet cinéma moom itam defal na lu rëy mënuma lim daal marché ba nag délégation lañ jëpp yónni Baay Ngom mu ñëw kenn desut ñu noppi di ñëwaat par benn Papa Diop watkat Rijaal Njaay Cheikh Fay Téer jàngkat bi Ousseynou Thiaw Ibrahima Ñaan Rijaal Njaay ñoom ñëpp di baagante wax dëgg mënuma leen a fay ñaan yàlla wér ak wér le rek am ci ñoom itam dolli na ko tam ban àgg fan daan àgg ci kàllaama lu am solo ndax it sant daa baax ginnaaw boo sant yàlla dama leen di sant leen fàttali rek yéen a ngi ànd ak Baol Média 88.5 88 628 19 05 mbokk yi nañ jaaraat foofu ñu jaaroon rek 88 628 81 08 ku ci dikk wax ci cax yi ak baati wolof yi may sant itam maanaam baati wolof yi nee naa leen noonu aw cax la mooy li nekk ci wata ab dencukaay la ak aw sant nga boole ko mu wax jox la barabu liggéeyukaay bu nekk ci marché nag mooy ja ci wolof ja mooy marché kon am kàcc ci laay laaj mooy lan am kàcc aw laaj ci laay laaj mooy lan aw laaj ak wàcc akuk wàcce loolu laay laaj li ma doon ci wolof tuñum gileem lang na wante waduut lu ci wolof jublu kon nga gis ne sant dafa war waaye boo bëggee sa njaboot jub ca juboo cay jubal tànnal soxna su baax te yaatu boo bëggee itam sa néegu sëy nga man faa jaamu yàlla bu wér tànnal borom kër bu am diine yi lislaam ji wér te di ko doxal waaye koomum kese boo ko tànnee xaalis li muy ànd akuk jub daa bariwut da nga ko bëgg waaye saytaana daal yaa làqu moo tax du yomba am bëgg jigéen ba mu ëpp itam ak bëgg doom ba mu ëpp itam dana doon place bu saytaana de làqu ba yàqal borom kon yéen borom alal yi tabaskee ngi jub barabu liggéeyukaay yàlla jot na bu ko defee nuy sant waa Kepaangos gi sëñ Cheikh Ami jiite Allo Rijaal Gam Bamba di leen ñaanal jàmm ak seen taxawaay lépp rafet na di sant itam bisimilah salaamaaleykum Kepaango sapay sëñ Cheikh Maguette ma teg sama siyaar ci roxub sëñ Cheikh Maguette Rijaal di ko xamal ne wajuram laa tudde bis bii ñëw muy dimanche buñ ci àggee ak jàmm muy gaaw bisimilah 88 628 19 05 asalaamaaleykum. ku baax kooku. salaamaaleykum. allo. salaamaaleykum bisimilah. maaleykum salaam. ku baax kooku.
kii soxna Rokhaya Tall Paaleen. soxna Rokhaya Sall Thiawén. ma dangaa wax léegi ma dégg ne dangaa tawat te man jóguma ko woon maa ngi koy doog a dégg léegi nii. ndeysaan ay waay. bi nga ko waxee dong laa ko dégg fii de barke maam Cheikh la. koor ga la woon de. waaye nag dinaa la seet bu soobee yàlla. jërëjëf soxna Rokhaya Tall. soxna Rokhaya Tall. soxna Rokhaya Tall. te tubaab Paaleen ko sëñ Cheikh Fall Mbawar. moom sëñ Cheikh Fall Mbawar bu baax a baax. yaa ma joxoon mbubb ma. dama koo yëgul woon de. jërëjëf Tall léegi laa ko dégg ci rajo bi laa ko dégg waaye mosuma koo dégg. ay waay nuyul ma maam Cheikh. waaye nag bu soobee yàlla dégg nga ma gis léegi dinaa ñëw bu soobee yàlla. wallaay xam naa loolu de nuyul ma maam Cheikh. yàlla bu la dara jot yàlla sàmm wéral cër yi. amiin. waaw barke loolu liggéey bi bëgguma dara métti la de. amiin. maa ngi koy doog a dégg léegi de barke maam. ndeysaan ndeysaan jërëjëf ndeysaan kooku soxna Rokhaya Tall la Paaleen sopp sëñ Cheikh Fall Mbawar nu ngi koy siyaare di siyaare njabootuk sëñ Cheikh Fall Mbawar gépp rawatina maam Cheikh Ibra ko baax ku fonk sunu liggéey bi di nu jàppale sëñ Cheikh Fall Mbawar moomu ñaare baatu wolof bi te daan nañu ci dimbali leeral ñu ko siyaare soxna Awa Seck ak soxna Awa di soxnay Baye Tall di doomi soxna Rokhaya Tall moomu soxna Awa Thiam ak soxna Awa Seck di leen ñaanal Baye Mot Thiam ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal leen siyaare ñoom ñëpp waa Daaru Tanzil bàyyi moo kenn bàyyi Mor Fall moom nekk fa nga xamante ne mooy ma faatul bisiri ca daara ja ak Baye Aliou ak Baye Sey Baye Fallou lu ñu ngi koy siyaare Sey di ko ñaanal jàmm Baye Fallou Thiaw sax maan Sey man dal xamul ma dal leen ñaanal jàmm 88 628 19 05 soxna Ndaw ba ñang ñu ngi koy siyaare moom itam àndoon na ak njaboot ga ñoom maam Ami Diop soxna yaay yépp ñëw seet si ma Ayda ñu ngi koy siyaare di leen ñaanal jàmm Youssou Bey woo na ma téléphone Binte Bey ñu leen siyaar ñoom ñëpp waa Daaru Tanzil daal ak njooxee lañ daan def di ma seet si kon ñu wéyal ba tey rek ci li nga xamante ne mooy waxtaan wi mu mel ne cax yaa ngoogu waaye ni ma ko waxoon di siyaare njabootu Serigne Cheikh Amy genn ki ko pangooga liggéey ba rafet na ca sell na waajalu màggalu sëñ Cheikh Amdi Seck Rigal gii ñuy waajal ginnaaw tabaski ñoo nga cey def ay waxtaan yu am solo Baye Mor Seck Baye Modou Gakou ñu ngi leen di siyaar sëñ am liggéey ak ñëpp rek ñoom Rijaal Njaay taxaw ba lépp rafet na di siyaar itam kippaango sëñ Cheikh ma Gueye di siyaar itam kippaango maam say Seck Rijaal ñëwoon nañ ànd ak maam jaar si la andil ma xaalis bu bari seet si ma leen di ñaanal jàmm def nañu rafet kippaango awdu tarbiye ñëw nañ seet si ma ànd am liggéey ñëw na fa am ni njaay andil nañ ma xaalis bu bari ñaan gu am solo itam taxawaay bu am solo ñu ngi leen di siyaare rafet na lool di leen ñaanal ñoom kippaango yi doon taxaw ñoom ñëpp ak ñaan yi kippaango maam Masay Gueye di kippaango gi nga xamante ne njabootu maam Masay ñoo fa nekk ñoom itam ñaan yi gis naa ko rafet na lool bàyyi daam na ca bopp ba bàyyi daam Gueye ñu leen di seey ak Cheikh Abdou Gueye sëñ Tafa Gueye sama rak dëkk fii ci keppaaru ngoonu foraasu Daaru Manaan ak doomam Baye Sa Gueye Rijaal bëgg Fallu ak soxna maam Jaara ñu ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp di siyaare njabootu Baye Bada Ndiaye soxna ñaa nga kon tey andil na ma saab-saab mu bari seet si ma ak xaalis bu bari soxna Faama ñoom ñëpp seet si nañu loota Baye Modou Diop woo na ma sëñ Cheikh Gueye seet si ne woote na ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp ñi ñëw daal ñëpp mën a lim ci benn émission di leen ñaanal jàmm kon ngeen xam ne Baye Cheikh Gueye Rijaal bëgg Fallu
ñaan yi egsi na ñuy sant yàlla ak cant nag mooy woppu tey bi nu ngi sant ko santut dangaa xarab kon ñi am lu ñu mën a dimbalee denc milliard daal sa dëkkandoo di te mu ranke doonte du julit sax te doon koo xamante ne boo ko joxee ndimal du ko xeex julit yi ku ko def ku ne wàcc nga sab ànd yàlla na leen yàlla wëlbati ñoom way am yi nga xamante ne seen xel ci jongante ci àdduna rek la nekk defe nañ ne dañ fiy dund rek di wéy ci àdduna jeex na ba noppi nañu góor-góorlu bu baax man day ci sama feebar bi laa gën a sant yàlla bu baax gën a góor-góorlu bu baax yàlla xam na ne day lépp lu mooy diggeek nit lu ma nar la sunu série bii di magum dëkk day bi nga xamante ne ñoo ngi koy suye ma dem ba ndog mi dab ma li may feebar ba ñu demee ba nga xamante ne ñu nga koy mucc di tuye première saison bi mu war a jeex te mënuma caa ñàkk a bopp ñoo nar koo aj te aj gi aju ki ci man dong dama leen ne nañ ko suye ci wopp ji laa fa demee di tëdd ko jóg di suye bis bu ñu agsee ca épisode yooyu di ngeen xam ne bii damaa feebaroon ci feebar bi laa suye ak télé gi ci laa suye la ma war a suye lépp ba mu jeex première saison bi ndax boobu xaw ma dinaa dund xaw ma damay dee ci wopp ji te diggee woon naa ko ak ñoom te boo xamante ne yàlla dogal na demuma ca ba far dee dikk itam saison bi dama cay manqué duñ ko mën a mujjee nañ ko war a mujjee ca maa ngi ci wopp ju mel nii rey nañu bari ma góorgóorlu dem àggale ko bis bu ñu àggee ci épisode yu mujjee di ngeen xam ne fii laa nekkee woon ci feebar bi nit du wax lum narut as gor du wax lum mënut ab julit du wax lum narut doomu aadama ju bëgg a jub wala nga jubal loo wax na fekk nga nar ko Serigne Cheikh Mbacke suñu royekaay nee na woon du ma wax lum narut bañ ko ne Mbacke dégg naa la wax def ko mu ne loolu yàlla ko jagoo de waaye lu ma wax man Cheikh Mbacke nar naa ko ñii ñooy suñu référence ku ne amoo référence yaa ko amut waaye ñun de am na royukaay yu mat royukaay soxna si yaa nekk ki nga xamante yaa ma tëyel xarala gi soxna Mareem am nañu royukaay am nga royukaay andil ma xalam fil muxtaaro rowan maa ino badalaay borom wax def ni man jaro asaba rasulaay ani xadimu muy balakum bilaawo yaxlaawo yaglaw aba bikin sadiq ni may taaw di ngembaram gannaaw yàlla maam leen mag jërëjëf soxna Mareem ci xarala gi yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM 88.5 mooy fréquence bi boo bëggee woote nga def 88 628 19 05 88 628 19 05 mbaa nga def 88 628 81 08 88 628 81 08 Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg Fallu noo ko bokk bëgg soxna Roqaya Tall moom wootee léegi ñu ngi koy siyaare di ko naanal jàmm tey jii di dibéer maanaam dimanche yamook le 2 juin di ñaar fukki fan ak ñeent ci diggu tabaski Baye Cheikh Gaye Ridial dikkaat jàkkaarloog yéen maanaam toog ci studio bi boog di jolla santeeg yéen ay kàddu jóge ci wéradi di ñaan yàlla ngeen dolli ñaan yi ba wér gi yokku ban gën a mën a wax ak yéen li nu yéene ndax li nu yéene rëy na lool yaa nañ ko mën a àggale ci jàmm ma leen di fàttali ne nag gaaw bii di ñëw soxna nogay ñaan jaaykatu lu jëm ca Daaru Tartiil ca marché ba moom lañ ko tudde émission bi ëttu Baye Cheikh
dibeer ji muy dimanche Baye Naar Kebe lañ ko tuddee kon ñu bàyyi ci xel dibeer ji Baye Naar Kebe soxna Nogay ñaan kon sëñ Cheikh Maguette nga xam ne soxna Nogay moom mooy jur la ci yow nuy siyaare soxna Nogay ñaan ak njaboot ga gépp ñu waajal ko incha allah mooy ki ñu jëkk a dalal incha allah ci li nga xamante ne mooy bi ñu del siwaate ak jàmm fas yéene ànd ak yéen kon mu mel ne amoon nañ ndigal ci ne wanag yi ñu ci di wax kon na ma ko daan waxee rek yow mu taaj gone ci wetu wanag gone tey su ko taaj ci wetu duus danga koy sorale duus ba ndax ab duus mag dafay dugg te dafa soxla sutura gone geet waroo ko sori mbaa nga na ca ndékkukaay ba wala ca reerukaay ba wala ca anukaay ba wala ca waxtaanukaay ba wej jàpp bàyyi woo xel gone gi may ko nopp gone gi dem na aajo ba noppi toog ca pot ba di woote kaay raag ma diw kaay raag ma ba yàgg mooy jooy ngeen di waxtaan rek di xàqtaay fàtte ko loolu day joxe amorit day joxe feebar yu bon ab waas ku ca noppi danga koy raxas yëkkati ko ab duus itam ñooyam ñiy tux ci biir duus yi nañ ko bàyyi tus de baaxul njariñ amu ci tus newul ci am tux dara newu ci lu dul wàññeen daal moo ca nekk kon ku yàlla dimbali ba nga koy def jéem koo bàyyi da ay millions yi nit lay rey kuy tux ku nekk da nga rey nit mën naa am te doo ko xam ndax yow bi nga xëccee bi nga ko sànnee jàngoro ji newoon te biir moom nga joxaale keneen ki koy noyyi kon mu boole lu bon lii nicotine bi nga noyyi woon ak sa jàngoro tux day joxe cancer day rey kon ñàkk a xam moo ci dugal nit seytaane moo ciy bàyyi nit yow mi ko bëgg a bàyyi nag dégg sama wax ji na nga seet ni nga ko daan doxale waxtu ya bu dee juróom benn waxtu ci bis nga dindi ñaar ya ay bis dindiwaat ñaar ya ay bis dindiwaat benn ba ay bis benn ba nga bàyyi ko ca jënte juróom benn la juróom yi den benn ba nga bàyyi ko ca di def benn yoon par bés bu yàgg da ngay xëy rek bàyyi ko foo déggit ku naan mën na cee ñaan ngar ga ba ko nga dem seet rek yàlla yool ba nga cey dox di dem da nga cee am tuyaa ba ndax bëgg a bàyyi lu bon jéego ya nga cey dox yàlla du ko neen fépp waay jëm di seq ay jéego di doxe lu baax yàlla dalay boole ki malaaka ñuy bind tuyaa ba kon nañ ci bàyyi xel kon wanag yi ngeen di ko xëttale baaxut wanag wu ne na am làmp boppam duus bu nekk fee jigéen nekk ca bopp jaaram waddee ki na ci beneen duus bii sanguwut waru koo dégg dañ koy roy ba borom doole yi ami milliard sax dañuy tabax duus xëttale diggante ba def fa benn làmp duus kenn du ko xëttalee kon ku ko defoon boo ko mënee soppi ba soppi ko boo ko mën a soppit nga yéene ko ba keroog yàlla di ko dogal kuy door di fondement tam séparal say duus boo ko mënul it jéem ko na nga jéeme ba tabax boo ko jéemee di nga ko man kon góor-góorlu leen ci duus yi ab duus kenn du ca nekk di wax kenn di songu di wax booy duggit daa am looy wax allahuma inni a'uuzu bika min al xubsi wal xabaa'isi allahuma inni a'uuzu bika min al xubsi wal xabaa'isi ay jinne yu mag yooyu ñooy na ca duus ba moom ngay muslu day na ci wanag fari rab yeeg curay rab yi lu ci ëpp day dugg nit ci duus kon ñu bàyyi ci xel jërë ngeen jëf kon ñu wàccee sunu kàddu foofu
di ñaanal ñi doon déglu yàlla defal leen jàmm wa awlina ya rabbana husnal xitaam hinnal mamaati waxadan yowmal xiyaan wa awlina ya rabbana husnal xitaam hinnal mamaati waxadan yowmal xiyaan wahab lana taysiira wal falaaha fii keltayni daarayni wa najaaha yàlla nañu am ndimbalu yàlla saayir ak baatin mbaa nun satura mbaa nun sutural àdduna ak mu alaaxira yàlla na ñëpp am jàmm ak mujj gu rafet yàlla na ñëpp am jàmm ak cant gu sax lu waay def boppam باب لا لم يكن مرتجى